man nekkul à l'ordre du jour parce que combat bi ñu ko ficelé ça fait des mois mais comme dafa amoon combat bu nekk fii waa Leewtoo nekk fii il fallait que ñu bañ leen seen ci communication beeg yooyu mais loolu moo taxoon mais combat bi ba mu taxawee yàgg na quoi. daa dama jàpp ne ñoom dañu yéene Modou rek lu ëpp li Gaston Faye loolu moo tax ñu réagir noonu loolu rek laa xalaat man mais je ne pense pas que nit ki di nga signé ab contrat bu pare bu ñu la doublé woon li ñu lay fay sax mënatoo dellu gannaaw quoi mais bu fekkee ne par exemple ñoom dañu yéene Modou mu am lu ëpp loolu peut-être loolu moo tax ñu réagir noonu. non loolu du indi mënul indi jafe-jafe parce que loolu affaire kër la quoi le linge sale se lave en famille dafa nekk loo xam ne dañu waroon toog waxtaane ko peut-être defuñu ko am na mal don bu ci am mais yàlla def na tout va revenir dans l'ordre.